mbokk yi ñu ñëw ci vidéo bi déglu ko tuuxi duuna ak njomb yi fi waa ji wax bu ñu noppee ñu ñëw ci leeral yi. nan ngeen mën a dajeeg waa ji mokkal téere bi gën a kawe si àdduna bi yëpp alors que waa ji bujumaan la donc il va falloir ngeen expliquer ma soit téere bi kawewul soit waa ji mokkalul téere bi munoo mokkal mbir yi gën a kawe si àdduna alors que munoo am mbir yi gën a suufe ci àdduna xaalis bokk na si mbir yi gën a suufe ci àdduna nit li mën a am ci kaw suuf xaalis moo si gën a ndaw. yàlla yàkkamtiwul kon nit waroo yàkkamti. nga ni wërsëg kenn du ko forcer cheikh bi man sama wërsëg su waree ñëw 8h ma toog ba 8h01 gisuma ko fu mu nekk si àdduna bi damay dem loxoti ji ko te par force dama siy jot benn wërsëg bu desoon si àdduna bi man maa koy jël yàlla sax bu xëyoon taxaw ne li ma yoroon si wërsëg yépp jeex na joxeetuma man ma doon kiy joxe wërsëg yi yéen jeunesse bi lay waxal mbar jàppoo leen ni wërsëg kenn du ko forcer da ngay toog di ko xaar ba mu ñëw. yaakaar naa ñun ñëpp déglu nañ vidéo bi man nag lii bettuma ci ngóor si ñuy wax Tekki for Life xaw ma tekki yoon yaakaar naa zoo la tudd li ci ëpp mooy kàddu yi li ci ëpp ay fen la du dëgg maa ngi jéggal nag ci ton bi may waxee ak ni may waxee waaye li Sëriñ Tuubaa waxoon rek ku ñaawee teggin yenente bi doo gis sama tegginu xalima man tamit ku ñaawee tegginu yàlla ak alquran doo gis samay tegginu wax. beneen bi mooy dañuy tàmbali ci moom mi di wax rek pour wekki li muy wax wan leen du dëgg mooy li muy gëmloo nit ñi ak li muy jéem a motiver ndaw ñi ni moom au fond sa gëmu ko te du dëgg. bu ci jiitu mooy moom ci dundaam ñaata mbir la yootu yoo xam ne mënu see jot bu amoon li mu bëgg du ay compte TikTok ak ay chaîne YouTube lay yor heure bi télé lay yor ay plateau am di jàllale ay message am ñàkk am li mu bëgg moo tax mu yem ci compte TikTok yi ak chaîne YouTube benn kon yow boo ne yow mën nga fokkati sa wërsëg da ngay wax lu la neex du dëgg ñàkk mën a jot li nga bëgg moo tax nga créer sa chaîne YouTube ak sa compte TikTok di kaaje weccet sa waay ñun xamante nañ. beneen bi mooy ñun ay jullit lañ dañoo am pas-pas dañoo am manhaj am dustuur boo xam ne moo ñuy defloo di ñu bàyyiloo dafa am fu ñu tënku bokkuñu ak ñi nga xam ne dañoo boyal seen bopp rek di def lu leen neex déedéet dañoo am ku ñuy roy dafa am fu ñu jógee am lu ñu fi indi am fu ñu jëm diggante boobu nag dafa am lu ñu tënk wax ñu na nga xam ne noonu la ñuy dundee. beneen bi kan moo la wax ni ku jàng alquran rek dafa war a riche wala dafa war a am. yow moom di joxe ay conseil nit ki naka lay def ba tekkee naka lay def ba riche ñaata mbir ci sa àdduna ñëw la të nee nga bu la yàlla waroon jox wërsëg bu la ko xañee nga dem bu yéexee nga dem fokkati ko jëli ko amul ay nañ dégg fi muy waxee fii la waxee déedéet wax ji dafa leer nañ yow sama moromu doomu aadama rek man mii rek mën naa yor loo xam ne yow laa ko war a jox te saa yu ma neexee nga siy jot pas yow saa bu la neexee yow te loolu yow xam nga ne am na ci sa dund. gis nga Sénégal dafa bëri ñoo xam ne gis nga bu ñu doon saytu suñu réseaux sociaux yi dina am ñoo xam ne bu ñu defee vidéo benn du ñaar dañuy nangu seen téléphone waaye malheureusement dof bu jóg enregistré rek tëmbal ci internet su ko defee ndeysaan ñu xamul dara ñi di la déglu di la teew waa ji waxam ji ay njuumte kese la man gis naa ñuy def ay vidéo di wax ci développement personnel di def ay vidéo di motiver ay nit ku ci mel ni docteur Abdoulaye Idrissa Dieye kooku dama koy déglu te lu mu wax daf koy basé ci alquran ak xadis ak njàngale mag ñi te fu leer la koy teg ak ñeneen ay falilu présentateur ñu ngi fi mais waa ji ay tuuti tuuna rek lay wax te souvent benn waay wax na ko gis nga vidéo bii nii dina ko yàqal lu bëri benn waay wax na ko ci commentaire yi ne ko yow ndeke yàgg naa la déglu waaye ndeke ab dof nga ma ne wallaay da nga siy door a jot man am naa sama benn xarit bu koy déglu dañuy faral di waxtaan ci ay vidéo am toujours su ma dégloo dama ko naan lii ak lii d'accord ma ci bii nag boo gisee ma wax ci mooy dafa laal alquran gis nga ñun xam nga fan lañ toog ak fan lañ gëm mooy wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja lan la ci borom bi teg lu ci topp wa yarzuqhu min haysu la yahtasib qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana gis nga lu yàlla xaatim ci ñu war ko am wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadl allahumma la maani'a lima atayta wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u zal jadd minkal jadd fii lañ toog ñun lii mooy suñu pas-pas bu dee nag yow amoo pas-pas boo xam ne moo lay def loo ak di la bàyyiloo kooku yow la waaye tuuti nga ci wax alquran ak naka la ñuy danga cee tuuti et puis kan moo la wax ni ku jàng alquran wala ku nangam wala ku mokkal rek ban explication lañ lay jox yow bu dee jullit nga am nga pas-pas bu wér loolu waroo koo laajte ñaata nit ñooy bind ay téere bind ay livre ci naka la nit di def ba tekki ci naka la nit ci entreprendre ci wàllum business te fukki dërëm yoruñu ko benn ci yow moom yaay dama bëgg ñu yeewu ñu utiliser suñu xel yi tuuti ñii ay dof lañ yu am moyen di wër di wax rek
am moyen bu ñu waxee di wër di wax mais xam-xam zéro. man jàpp naa ni sax bëgg buzz ak comme que da ngaa xaw a fay wala xëy na sa audience daa wàññeeku moo tax nga profité ndax wax nga ko ci biir wax ji nee nga da ngaa seetaan vidéo bi def na ay millions de vues ba pare da nga ko seetaan sa xol tàng man noonu laa seetaane sa vidéo bi sama xol tàng jër. et puis Basir mbokk mi mu dajal mbokk mi lijjanti na ci ñaari fan yàlla terale na ko ci alquran ci ñaari fan yoo xam ne wala ci benn fan loo xam ne yow ay ati at yaa ngi nii di liggéey ci sa compte YouTube ak sa chaîne TikTok mënoo ko am. kon ñun sa wax yi nii dañuy xam ne li ngay wax du dëgg subhanallah mbokk waa ji dafa daanu. xam naa nag dina am ñu ñëw ci commentaire yi naan c'est-à-dire ñii nañ dégg fi muy waxee xam nga lan la li mu wax dafa leer ay tuuti dina kese la. alquran nag gis nga bu lii bu ñaaraatee lu koy dal sa du ko xam. alquran ku ko songu sànq waxal say wax defal say vidéo motivel ni mu la neexee te nga génnee ci pas-pas génnee ci alquran génnee ci wàllum diine. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.